bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana muhammadin imaamul anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa radiyallahu an barzaqil maktumil anwar taajul aarifina wa imaamul awliyaai cheikh ahmed ibnu muhammad attijaani sharif wa radiyallahu an qutbil aqtaabil kabir mawlaaya imaam almahdi alayhi salaam cheikh seydil haaji muhammad el cheikh assalaamu aleykum tabaarakallahu ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di ñaan ngeen nangul ñu xam naa ñuy dellu di sant yàlla ci mbooleem ngëneel li nga xamante ni moom la ñuy defal dellu si di yeesal suñu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xamante ni mooy Seydi Ahmed te di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yeesal suñu ziyaara ci sang bu tedd bi di mawlaaya Cheikh Ahmed ibnu Muhammad Atijani Cherif waaye di yeesal itam suñu nekk taalibeek suñu teggin ci keppaaru suñu sang bu tedd bi di mawlaaya Seydil Haaji Muhammad el Cheikh naa ñu dellu rekk di ndokkeel ñépp ci weer bu tedd bi nga xamante ni moom la ñu dugg te di weeru juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni comme ni ko suñu sang bu tedd bi jàngalee rek ni weer la boo xamante ni weeru ngëneel la ba mag ñi nga xamante ni ñépp yàlla def na ñoom ñu xam teggin yi nga xamante ni moom la ñuy ànde ak yonent bi tëral ci ay organisation yoo xamante ni dañuy dellu gën a yeesal seen ànd ak moom waaye teg ci teggin bi nga xamante ni itam moom la yonent bi wane woon ca na mu daan ànde ak yàlla ba loolu nekk loo xamante ni lu yàlla gërëm la muy weer bi nga xamante ni moom la arab yi di tuddee rabiul awal nga xamante ni ci la yonent bi juddu woon ñenn ñi sax daan nañu wax naan ca ñaareelu fan yaag ñi naan ca juróom-ñetteelu fan ba ñenn ñi naan sa fukkeelu fan ba waaye li nga xamante ni moo ca gënoon siiw daal la ëpp ca la boroom xam-xam yi jàppoon mooy ca fukkeelu fan ba ak ñaar muy 12e jour ba nga xamante ni mag mu tedd ma Seydil Haaji Maalik itam daan wax ni weer bu yonent bi juddoo sax boo mënoon màggal weer ba yépp juddoo moom yonent bi jar na sax lu ko ëpp ba tax na mu ko daan organiser jël abiyaat yi nga xamante ni moom la imaam Buseyri bindoon ñu koy tuddee burdu di ko ci jàng ca njëlbéen ga di teeruwaale itim bis boobu nga xamante ni moom la juddu woon moom yonent bi bés bu xëy rek di ko def te muy lu am solo itim waaw ndax yonent bi moom ngëneelam toll na foo xamante ni muy benn bayit rek bu ko nit ki barkeeloo ci moom loolu jural na ko texe waaw loolu jural na ko texe waaw ba tax na mag ñépp rek daan def di jël seen ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu tedd la di ko jëmale ci ki nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fekk na moom yonent bi loo ko wax ci ngëneel rek fekk yàlla defal na ko lu ko ëpp waaw fekk na yàlla defal na ko lu ko ëpp moo tax xaqiiqa ba dëgg moom moo ñëw ci salaatul faatixi la wax xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim
delloo maanaam la ñuy tudde dëgg-dëgg mbir ma fa nga xamante ni fa la cosaanoo te muy ca kanamu yàlla ni daal nañu delloo seede ba ka nga xamante ni moom moo xam yonent bi ci xaqiqa dëgg te di boromam xaq qadrihi wa miqdaarihi al-azim nga xam ni boo ko waxee rek maanaam delloo nga yàlla la mu moom te mooy moom mi ràngal yonent bi grade yi nga xamante ni moom mooy dëgg-dëgg la mu mérité ñu ñaan yàlla seedeel ko te itam loolu jullit yi xëy di def lépp seen seede ci yonent bi ci yàlla lañ koy royee ndax yàlla moom moo tagg yonent bi jikkoom yu tedd ya wax ko ci alquraanul karim siiwal ko seede li nga xamante ni moom mooy yërmandeem bi mu ko yónnee bu dul benn du ñaar wax ka ni ko sax dama la yónni lu dul nga nekk rek yërmande ci ñi nga xamante ni moom mooy mbindeef yi ci univers bi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin ni ko yónni nan la ngir nga nekk lu dul yërmande rek jëmale ci ñi nga xamante ni moom mooy mbindeef yi ci univers bi yépp waaye yonent bi itam am taxawaay bu nu toll ba yàlla seedeel ko loolu seedeel ko jikkoom yu kawe yu màgg yi seedeel ko jikkoom yu kawe yu màgg yi wax ko itam yërmande boobu njariñ bi nga xamante ni moom la leen di jural ndax ci la yàlla di jaare di leen yërëm di leen jéggal waaye itam di nangu li nga xamante ni mooy seen ñaan yi di nangu li nga xamante ni moom mooy seen ñaan yi noonu la yonent bi dunde ba yàlla seedeel ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum ni ko noonu mooy ni nga xamante ni moom yonent bi noonu la dunde amee jikko yi nga xamante ni itam ña doon entourage am ñëpp seede nañ ko ni jikko yi mooy alquranul karim ba tax dañ daan wax ni yonent bi moom boo ko gisee sax alquran buy dox la ndax li nga xamante ni moom la yàlla wax ci alquran moom loolu lay appliquer nekk ki gën jikko ñëpp nekk ki gën jikko ñëpp parce que daawul mer ci lenn rek wala muy jëf lenn loo xam ni ci intérêt am rek lay dellu ci intérêt personnel am lu muy jëf rek dafa fekk loo xamante ni lii lu yàlla tëral la loo xamante ni lu muy mere la rek dafay fekk loo xamante ni lu yàlla dàqal boppam la moom noonu la meloon nekk koo xamante ni ña ko weddi woon sax ñoom mën nañu seede honnêteté bi nga xamante ne amoon na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax na ñoo ko daan tuddee al amin te muy l'homme de confiance ki nga xamante ni façon dundam ak comportement am wane na li nga xamante ni moom mooy vraie probité wane véracité waaye wane li nga xamante ni aussi mooy pureté loolu ñi nga xamante ni ñoo ko daan weddi sax mënoon nañ ko seedeel noonu la meloon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla def ko nag muy source mindeef yépp li nga xamante ni mooy ngënee li bawoo ci yonent bi te mën a jëm ci xeet bi boo ko nattee ci wàllu yërmande googu yàlla indi rek kenn mënu ko natt kenn mënul natt li nga xamante ni moom mooy ngëneel yooyu watax imam Busiri wax ka ni wa innal fadla rasulillahi laysa lahu haddun mënoo ko wutal limite rek ngëneel li nga xamante ni moom nga mën a jariñoo ci yonent bi moom la yàlla xool yërëm ñëpp moom la yàlla xool yërëm ñëpp mbooleem loo xamante ni luy ngëneel rek nit da nga koy am ci barke ki nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mag ñu baax ñi itam nga xam ni dañu xam teggin xam xaqiqa ñoom di célébrer juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte la am na ñoo xam ni moom dañ naan ci wàllu aada lay delloog ci wàllu nangam ak nangam naan bidaa ak lu nekk ñu wax ko ay fekk na lenn li xëy na dafay dellu ci ñàkk xam rek lenn li dafay dellu ci ñàkk xam rek waaye yonent bi ku ñu nettali dundam ak na mu dundeek la yàlla organiser ci processus mission am yépp kooku boo dellu see di célébrer juddoom boo doon ku yàlla dimbali tuuti ci discernement rek da nga xam ni loolu mënul nekk lu dul ngëneel ci ki nga xamante ni mooy ki gëm yonent bi mënul nekk lu dul ngëneel ci ki nga xamante ni mooy ki gëm yonent bi parce que juddoom wane na lool laata muy judd wane na lool juddoom itam wane na
phénomène yi nga xamante ni boo ko jàngatee rek phénomène yooyu ci seen jëmmi bopp célébration la ñuy taxawee waaw waxatuma la nit ki ñëw bëgg ci bokk waaw maanaam nit ki ñëw ci ni dafay célébrer juddu yonent bi yow da ngay ñëw bokk ci loo xamante ni lu univers bi taxaw am taxawaay la ba pare waaw xanaa yow da ngay ñëw pour bokk ci rek waaw nit boo ñëwoon tey jii pour ni da ngay célébrer juddu yonent bi da nga ñëw bokk ci loo xamante ni univers bi ci jëmmi boppam taxaw na ci organisation bu ni toll waaw univers bi ci jëmmi boppam taxaw na ci organisation bu ni toll waaw mooy comme ni ko sang bu tedd bi di jàngalee ci organisation xayb yi nga xamante ni yëpp dana ci am waaw kon yow boo nekkee ci wàllu zahir itam war nga ci góorgóorlu waaw kon war nga ci góorgóorlu moom yenent bi organisation bi ko yàlla tëral lépp boo jàngatee dundam da ngay gis ni lépp yàlla daf ko organiser waaw kon moom kenn mënu ko dollil loo xamante ni lu neexul yàlla la wala loo xamante ni lu yàlla dàq la waaw yenent bi toll na foo xam ni ci grandeur kenn mënu ko dollil dara loo xamante ni lii rek lu yàlla dàq la waaw kenn mënu ko dollil comme ni nga xamante ni tey jii boo jëlee alquranul karim kenn mënu ko dollil yàlla ci alquran noonu la grandeur am toll moom yenent bi waaw boo doon natt grandeur am noonu la toll comme ni yàlla jëlee alquranul karim protégé ko ba kenn mënu ko dollil dara loo xamante ni da nga koy dolli ñu ni yàlla rejeté na ko noonu la yenent bi grandeur am toll waaw mënoo ñëw dollil ka dara loo xamante ni lii rek fekk na ñu ni amu ko woon wala mérité wu ko wala nangam ak nangam mënoo ko waaw parce que yàlla protégé na grandeur am ba mu toll foofu moom yenent bi waaw moo tax imam Busiri wax ni wan sub ila zatihi ma shita min sharafin waaw wan sub ila qadrihi ma shita min izami waaw ni gis nga lépp loo jël luy wàllu tedd nga rek ak wàllu grandeur askanale ko yenent bi waaw parce que doo ko jox mukk ba jox ko cër bu ëpp boo xamante ni ëpp na li ko yàlla jox mënul nekk waaw mënoo jël mukk cër boo xamante ni cër la ñu xam ko ci xaqiqa te muy loo xam ni grandeur la muy dellu ci wàllu tedd nga ak teranga nga askanale ko yenent bi mu gën a rëy loo xamante ni li yàlla dencal nag loolu mu ni c'est impossible waaw te kooku waxu xaqiqa la waaw loolu xikma la tax kii jàngat loolu rek da nga koy gis ni ko yàlla organisé la yëpp mu judd ca bisu altine ba waaw comme ni ko sang bi jàngale ni yonent bi boo jëlee altine moom mooy bisam jour lundi waaw ci jour boobu la judd comme ni ñu ko waxee ni ca 12e jour ba ca rabiul awal waaw ci même jour boobu gis nga ci la yonent bi génn àdduna ci rabiul awal boobu ca 12e jour ba ca jour altine ba waaw noonu la ko yàlla organisé la ca bisu altine boobu sa la gàddaay ak yeneen yoo xamante ni yëpp ay organisation la kon kooku boo jàngatee loolu rek war nga am loo xam ni war nga ko wattu ci tegginam waaw gisal organisation bu ni toll ca bisu altine boobu sa la judd waaw ca même bis boobu ca la génn àdduna waaw ca la gàddaay ak yeneen yi ngay dégg yu bëri yoo xamante ni ay événement yu marquant la yoo xamante ni am na ci dundam waaw sang bi wax ni gis nga Mawlaay Cheikh Tidiane Chérif mi xatmi yonent bi même jour bi nga xamante ni moom la daje ak yonent bi maanaam organisation bi nga xam ni moom la daje ak yonent bi ci wàllu zahir mu jox ko li nga xamante ni moom mooy zikr ba mu ko jox waaw mooy ba mu koy wax anta wala di xàqan wax ko ñetti yoon mu ni gis nga même jour boobu bisu altine la woon waaw mu ni loolu yonent bi daf ko organiser ci bisam te muy bisu altine waaw gis nga xool yooyu yëpp nga xam ni limité wul rek ci cadre zahir làmb na ci cadre baatin làmb si ci cadre xayb waaw te muy organisation yoo xamante ni yu am solo la waaw te muy organisation yoo xamante ni yu am solo la waaw tax ñoom seen mbir yàlla daf ko wattu waaw seen mbir yàlla daf ko wattu waaw te lenn lu ci nekk nag boo ci jëfee rek mu nekk looy jariñoo waaw moo tax mag ñi amoon ci taxawaay bu ñu toll waaw lu ne ñu bind ko ci ay tagg ci yonent bi waaw lu ne ñu bind ko ci ay tagg ci yonent bi parce que mooy la source des bienfaits kon yow mënoo lu dul lekk jariñu ci moom waaw mënoo lu dul lekk jariñu ci yonent bi nga xamante ni moom la yàlla def mu yërmande xeet bi yépp waaw mënoo def lu dul jariñu ci moom waaw mënoo def lu dul jariñu ci li nga xamante ni moom la ko yàlla defal waaw mag ñi bind ay abyaat bàyyi fi nit ñi di ci jàngale yonent bi jàngale ni nga xamante ni moom moo doon façon dundam waaw jàngale ni nga xamante ni moom mooy niñ koy toppee ni nga xamante ni noonu lañ koy royee waaw ba ñi nga xamante ni sédd nañu ci xaqiqa moom yonent bi indi organisation bi nga xam ni moom la ñu indi ci wàllu soufisme waaw
ci wàllu soufisme waaw nga xamante ni lenn lu ci nekk rek dimbali na nit ba mu mën a dem ba dund ci lumière yonent bi façon boo xamante ni maanaam moom dëgg-dëgg dafay seede li nga xamante ni moom mooy cofeelu yonent bi ci moom waaw dëgg-dëgg dafay seede li nga xam ni moom mooy cofeelu yonent bi ci moom waaw te ñooñu nag comme ni ko sang waxee ci waxtaan bi passé loolu ci ëttu yonent bi la ñu liggéey ba mën ko am waaw wilaaya yi nga xamante ni moom la ñuy tudd martaba yi nga xamante ni moom la ñuy tudd ba mën ci jariñ ñi nga xamante ni tey jii moom la ñuy tudde seen ay taalibe ñu topp leen ci nee na loolu du lenn lu dul li nga xamante ni moom la ñu liggéey ci ëttu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu mooy ñoom li nga xamante ni moom la ñu liggéey ci kër yonent bi waaw te di liggéey boo xamante ni itam liggéey bu am solo la parce que ñi ci jariñu kenn xamul nu ñu toll waaw ñi ci jariñu kenn xamul nu ñu toll waaw ñi nga xamante ni jariñu nañ ci cadre boobu kenn mënu leen natt waaw kenn mënu leen natt waaye yonent bi noonu la dunde waaw su ko defee dund moom ñi nga xamante ni ñëpp ñoo ci seede muy ñi ko gëm di ay taalibe moom yonent bi ñuy jullit ñi cadre boobu la ñu seedee wàllu tegginam ak qualité yi nga xamante ni moom la ko yàlla defal waaye gis nga ñi seede ci moom tamit te duñu woon sax ñoo xam ni ay jullit lañu façon boobu la ñu seedee ci moom waaw dem ba ñu mën a weddi ni li nga xamante ni moom la ko nit ñi daan waxal ci imposture yaak nangam ak nangam ñu ni yooyu yëpp du dëgg waaw ñi nga xamante ni gëmuñu yonent bi lañ wax ñoom ñu ci bëre seede façon dund bi nga xamante ni moom la dundoon ak li nga xamante ni yëpp moom la jëriñ univers bi ak li nga xamante ni moom la jëriñ univers bi te loolu nag bu ko nit ñi seede ñoom dañu baax rek te seede loo xamante ni lu leen di jëriñ la waaye yàlla moo leen ci jiitu yàlla moo leen ci jiitu yàlla mi nga xamante ni moo bind yonent bi gën ko xam ñëpp moom moo jiitu ci seede boobu nga xamante ni moom la seede yonent bi daa dem ba tagg ko waaw wa innaka la ala xuluqin azim waaw moom yonent bi moo am qualité yi ak vertu yi nga xamante ni moo féete kaw vertu yëpp waaw nekk le meilleur des êtres créés waaw nekk ki nga xamante ni tey ji képp ku bëgg roy dara loo xamante ni luy jëriñ la rek ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga koy royee waaw ba ñi nga xamante ni tey ji itam gis nga jiitu woon nañ ko ci wàllu zahir indi prophétie ñooñu xaqiqa jàngal lañ li ñu am yépp itam ci barke yonent bi lañ ko amee waaw li ñu am yépp ci barke yonent bi lañ ko amee waaw li ñu am yépp ci barke yonent bi lañ ko amee moo tax moom itam mu ñëw nekk le sceau de la prophétie waaw nekk xaatimin nabiin waaw waaye nekk itam imaamul mursalina waaw jiite ñi nga xamante ni ñëpp ñooy yonent yi waaw comme ni ko sang bi jàngale yàggul rek doon seen kilifa te li nga xamante ni itam ñoom moom la ñuy séddu muy wàllu nubuwa ñi ngi ko séddu ci barke yonent bi waaw loolu tey ji boo ko doon delloo ci leeru yonent bi lay dellu ñoom yonent yi nubuwa yi nga xamante ni yëpp moom la leen yàlla jox waaw leer googu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay dellu si waaw te loolu boo jàngatee da ngay gis lu mel ni burdu bi wala téere mag ñi xilaasu zahab yooyu yëpp da nga ko ci gis waaw mu nekk ay tagg yu am solo waaw yoo xamante ni wax nañ ko ci yonent bi loolu rek pour jàngal nit ki maanaam li mu mën a jariñoo ci ngëneel ci ki nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw parce que li yàlla wax ni yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mais loolu pour jëriñ jullit ñee tax parce que loo julli ci yonent bi rek ñu fay la ci ngëneel goo xam ni kenn mënu ko natt waaw ñu fay la ci ngëneel goo xamante ni kenn mënu ko natt waaw ñu fay la ci ngëneel goo xam ni kenn mënu ko natt waaw moo tax nga gis salaatu yi nga xamante ni yëpp moom la ñu tëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ba ci salaatul fatiha bi nga xamante ni moo féete kaw lépp waaw tënku ci benn cadre boo xam ni garantie ba mu àndal lu nekk rek nit mën na ko ci liggéey te mu jëriñ ko ci ay ngëneel yoo xam ni moom ngëneel yu mu dul mënati natt la waaw ngëneel yu mu dul mënati natt la waaw loolu tolluwaayu yonent bi lay reflété waaw loolu tolluwaayu yonent bi lay reflété waaw loolu tolluwaayu yonent bi lay reflété waaw xam nga imam Buseyri dem na ba sa téere ba mu ni gis nga su fekkonte ni xam nañu maanaam dëgg-dëgg yonent bi grandeur am sax tey jii bu nit taxawoon rek ci maanaam bàmmeel yi woote ci turu yonent bi néew yi wuyu ko waaw ndax grandeur tur boobu waaw xam nga loolu daf lay jàngal ni lu nit di maanaam fu nit di toll la waaw
fu nit di toll la lu nit di tarbiya la waaw law nasaba xadruhu ayatuhu izaman ahyasmuhu xiina yudaa daari sa rimami waaw su fekkonte ne xam nañu grandeur am dëgg-dëgg moom yonent bi bu ñu taxawoon ci bàmmeel yi sax woote ci tuuru yonent bi néew yi wuyu waaw loolu lu yéeme la waaw loolu lu yéeme la ki nga xamante ni nag xam nga miinul cadre boobu wala mu bëgg weddi ci yenn fànn yi rek boo ko waxee loolu da koy weddi waaw waaye day fekk comme li mu wax ni parce que nit ki xamul tolluwaayu yonent bi moo tax waaw parce que nit ki xamul tolluwaayu yonent bi moo tax te pourtant dundam reflété na loolu yëpp waaw dundam reflété gis nga bëri na kuy weddi tey ji wàllu baatin wala loo xamante ni nit yàlla dina ko sédd ci cadre xaybu te bëri na yu ñuy nettali ci yonent bi laata ñu yàlla di ko yónni ci cadre zahir sax ay phénomènes yoo xam ni feeñ na ci moom pourtant da koy nangu waaw te phénomènes yooyu léegi ci loo koy delloo waaw ci loo koy delloo maanaam tey jii nga ñëw rek nit am lu mu seede ci yonent bi waaw comme la nga xamante ni anecdote bu ñuy nettali la maanaam yonent bi ànd ak maamam dem ba ci benn béréb bu ñuy wax Sham rek am ku ko gis seede ni kii yonent la boo xamante ni bu yàlla dencal nubuwa la waaw te fekk na yonent bi nga am 12 ans waaw ñu seede ko waxuma ñi nga xamante ni ñooy sufi yi loolu ñi koy seede mooy ñi nga xamante ni ñi dañuy weddi sax wàllu soufisme waaw ñu seede lu ñu mel te ba ñu laajee mbokk moomu lu tax mu seede bu ñu toll mu ni parce que dafa gis ni ba yonent bi dee ñëw mbooleem gàncax yi dañu àndandoo di sujjóot ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni te loolu du am lu dul ñu ni parce que kooku ku yore nubuwa la maanaam loolu mu ni gàncax duñ ko def lu dul ci koo xamante ni ku yàlla dénk nubuwa la waaw ku yàlla dénk nubuwa la te fekk na yonent bi boobu 12 ans la am waaw ñu ni yonent bi 12 ans la am waaw ñu ni te nubuwa ba yàlla mën ko indil ci cadre zahir ñu ni ba mu amee 40 ans waaw pour jàngal la rek li nga xamante ni moom la yàlla feeñal ci moom waaye gis nga loolu li ci jàngale bi maanaam mooy ki nga xamante ni mooy ki ka seede waaw jàngale bi maanaam mooy seede bi nga xamante ni nit dana ko def ci moom te fekk na kooku maanaam moom du koo xamante ni yonent la du koo xamante ni wali bu ñëw la mais ku taxaw la ne mën nañu wax à distance mën a seede loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ba ci yeneen mandarga yi nga xamante ni yëpp gis nañ ko mu feeñ ci yonent bi bu ñu demee ci ay nit ñu jox leen ci ay tegtal parce que loolu dañ koy jàng ci cadre histoire ndax jotoon nañu gis ñeneen ñoo xamante ni ñëwoon nañ ci cadre zahir yàlla dénk leen nubuwa am yu xew ci ñoom waaw moo tax bu fekkente ni nit ki ñëw na rek di am lu muy weddi ci wàllu baatin wala am lu muy weddi ci ngëneel lu yàlla mën a jox nit ci li nëbbu dafa fekk nga xëy na yow sax des mën a interpréter réalité yi nga xamante ni dëgg-dëgg moom nga gëm waaw mën a interpréter dëgg-dëgg réalité yi nga xamante ni moom nga gëm waaw parce que yàlla moom mooy awalu mooy aaxiru moo zaahiru mooy baatin waaw ci noonu nag la yàlla mën a feeñale moom ay manifestation pour nit ñi mën ci jàng waaw manifestation am da nga xamante ni noonu la koy feeñale ci réalité boo xam ni bu ko neex la ci univers bi moom yàlla waaw ci réalité boo xam ni bu ko neex la ci univers bi moom yàlla waaw moo xam mu jël loo xamante ni mën nañu wax jamaadaat la sax feeñal ci réalité am moo xam mu jël koo xamante ni nit la moom yàlla feeñal ci moom li nga xamante ni moom mooy phénomène am waaw moo xam mu jël nit moom yàlla feeñal ci moom li nga xam ni moom mooy phénomène am waaw noonu la organiser li nga xamante ni yëpp moom lay doxal waaw ba tax na yonent bi na mu tolloon waaw ci wàllu yërmande boobu ñu wax tollu ko ci mbaaxam tollu ko ci li nga xamante ni yëpp mooy xam-xam bi ko yàlla dénk te mu defar ci li mu organiser yëpp ba nit ñi mën ci sauver noonu la yàlla dimbale ay nit ñoo xamante ni ay nitam lañu ñu donn ko ci waaw ñu donn ko ci waaw te donn ci yonent bi mooy fexe topp li nga xamante ni moom mooy yoon boobu roy ci yonent bi ba yàlla sédd leen ci ngëneel yooyu waaw ba yàlla sédd leen ci ngëneel yooyu waaw yàlla may leen loo xamante ni tey jii moom la ñuy tuddee dimension spirituelle bu extraordinaire waaw yàlla may ay nit ñoo xamante ni ay nitam lañu dimension spirituelle bu extraordinaire waaw te loolu nit du ko am lu dul koo xamante ni ku ànd ak yàlla la ànd bu dëgg waaw ànd ak yàlla ànd boo xamante ni ànd bu dëggu la ñoom ci la ñu liggéey ba loolu yàlla may leen ko
loolu di continuer ci façon bi nga xamante ni tey jii moom la ñuy waxee ni ñoom dañu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te defuñu lu dul roy ko waaw defuñu lu dul roy ko defuñu lu dul topp ko waaye defuñu lu dul di suuxat cofeel bi nga xamante ni moom la ñu am ci moom waaw parce que sang bi dafa wax ni noonu gis nga la ñuy toppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy fexe roy ka waaye fexe sopp ka ba li nga xamante ni tey jii moom la yàlla tëral muy commandement am sax ni julli leen ci yonent bi nga am ci pas-pas boo xamante ni pas-pas bu wér la waaw mu ni noonu moom ni nga xamante ni moom la ñuy toppe yonent bi waaw ni ngay toppe yàlla mu ni mooy nga fexe jëf li nga xamante ni moom la la sant waaw bàyyi li nga xamante ni moom la la tere waaw ni nga xamante ni itam noonu ngay toppe sa kilifa du sore ak ni ngay toppe yonent bi de parce que kilifa ga bu dee kilifa gu ko mat la moom la yonent bi santaane rek moom mooy li nga xamante ni moom la lay digal waaw du la digal mukk loo xamante ni yonent bi tere woon naka ni la nga def waaw kon ni ngay toppee sa kilifa mooy ni nga xamante ni noonu ngay toppee yonent bi war nga ko sopp waaye war nga wéy ci ndigalam ndigal boo xamante ni bii ndigal bu yonent bi wax ni nii lañ koy defe ci cadre diine lay dellu waaw ci noonu la de waaw mooy li nga xamante ni lim lay sant mooy li yonent bi santaane woon nga koy def waaw li nga xamante ni moom mooy li mu lay digal mooy li nga xamante ni dara du ci génn cadre diine waaye dara du ci génn li nga xamante ni dana dellu dëgëral ci sa imaan ci li nga xam ni mooy li yàlla santaane waaw ci fànn boobu lay dellu si waaw ci fànn boobu lay dellu si waaw moo tax mag ñi ñoom ñëpp façon taxawaay boobu lañu amoon waaw façon taxawaay boobu lañu amoon ci roy yonent bi waaw sopp ko nag moo tax gis nga tagg yi ñu def ci moom yëpp ñu def ko waaw te dem nañ ba gis ni loolu ngëneel la leen jural boo xam ni kenn mënu ko natt waaw kenn ku ci nekk bu la nettalee rek loo xamante ni li yàlla organisé na ko ci dundam te ba mu ko amee ci barke yonent bi la ko amee ci yoon boobu la jaare waaw ba mu ko amee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko amee ci yoon boobu la jaare waaw moo xam nga loolu du phénomène rek maanaam tey jii boo ko jàngatee ci réew mu mel ni Sénégal da nga war a xam ni am na mbir mu nekk ca biir waaw du phénomène parce que ña sa ëpp ca mag ña bokkuñu jamono waaw bëri na si ñoo xam ni ñoom jamonoonte wunu waaw kon loolu du phénomène rek kenn ku xëy jël tagg jëmale ci yonent bi waaw kenn ku xëy jëlu sa wax bu rafet ba nga xam natt ko ci xikma jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw parce que dañu jàngat li nga xamante ni yëpp moom la mën a jëriñ waaw ñu jàngat ko ba xool ko xam ni lii ndekete maanaam fa la secret yëpp dellu niche sax waaw muy secret yi nga xamante ni tey jii bu doon wax secret texe ya dëgg fa la dellu nekk waaw moo tax ngay gis ñu wax la que ni gis nga boo jullee ci yonent bi benn sax ñu ni yàlla julli si yow fukk waaw nga julli fukk ñu jox la téeméer nga julli téeméer ñu jox la junni nga julli junni ñu ne sa yaram xaramal na safara waaw wax yooyu boo ko natt yëpp benn wax la waaw waaye pour dellu rek dëgëral li nga xamante ni moom mooy xaqiqa boobu ci làqatu waaw comme ni ko sang bi di jàngale ci leeru yonent bi ci la ñëpp di sauver waaw ba dama koy nettalee ci bisu yowmal xiyaam ba nga xamante ni boo delloo see yeneen yonent yi ak seen réalité yëpp ñoom bu ñu taxawee fa nga xamante ni fa la ñuy làqu si mooy ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mu mën a muur ñëpp moom yonent bi ci réalité yooyu nga xamante ni yàlla moom la ko binde waaw ci réalité yooyu nga xamante ni moom la ko yàlla binde waaye ci ngëneel yooyu nga xamante ni itam moom la yàlla def ci moom kon dañuy ñaan jamono ji nekk rek yal nañu ci yàlla yàgg di muur ci barke moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke Mawlaaye Cheikh Tidiane Chérif ci barke suñu sang bu tedd bi Mawlaaye Seydil Hadji Mouhamed El Cheikh assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.